salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu maa ngi di nuyu bu baax di leen siyaare di leen baal àq te di leen baal àq bëgg ñu dellu si waat ci waxtaane waat mbaaxu sëriñ bu mag bi ci benn vidéo bu gàtt waxtaane ko ci anam goo xam ni anamuk làmbu daj lay doon foofu laa bëgg ñu di fi ñëwee léegi ci sëriñ Touba ndax sëriñ Touba lépp lum la wax boo xippee sa bët xool gis ko bu ne laa damaa ñàkk moroom ak bu ne laa li ma yàlla may mayu ko kenn bu ne laa ku dul man li ma yàlla may ñee nga ma ceeg boo xoolee teg ci sa bët kooku nag daan neex a waxtaane ndax moom moo jëf ba noppi wutal ñu ay argument yuñ ko argumenté suñ koy waxtaane kon anamuk làmb daj kooku laa bëgg ñu di ci waxtaane sëriñ Touba mbaaxuk sëriñ bi tey nag ma bëgg ñu taxaw ci tomb boo xam ne sëriñ bi da ciy wax naan ilayya qaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini saa borom ma wommatal man ahmadu jox ma loo xam ne ba ilaa yawmi diini abadan duñ gisaat ku mu jox lu mel noonu loolu la bëgg ñu taxaw ci firi ko ci anamuk làmbu daj gi duñ ko yóbbu yowmal xiyam di ci joxe rendez-vous ndax àllaaxira koo ci joxe rendez-vous bu ko neexee fii ci àdduna loo wax mu teg ci baat ndax yowmal xiyam ñëwagut te sori na ci suñuy gën ñun kon waxtaane sëñ Touba ci anamuk làmbu daj googu day gën a feeñal sëñ Touba ni mu ñàkke ndend bu ñu gisee nag mu naan ilayya qaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini loolu yomba firi la nañ ko tàmbalee ci dëkkam bu tedd bii di Touba mooy dëkk bi nga xam ne ci àdduna ba àdduna dëj wëral àdduna ba mu daj laa la wax dëkk bu mag boo xam ne ay millions doomu aadama fa dëkk Touba population bi ñu ngi koy à peu près ci waxuma électeur bi population bi laa wax ñu ngi koy à peu près ci 4 millions 3 millions à 4 millions ñu ngi koy à peu près ci loolu kon ay millions doomu aadama fa dëkk ndax bu dee pluriel moom ci arab mi ngi commencé ci ñett bu dee pluriel ci tubaab mi ngi tàmbalee ci ñaar kon bari na nañ xool àdduna ba àdduna daj nag dëkk boo xam ne ay millions doomu aadama fa dëkk te kenn mosu faa jaamu lu dul yàlla kenn mosu faa sujjootal ku dul yàlla kenn mosu faa jaamu yàlla ci jenn diine ju dul lislaam benn dëkk la ci àdduna bi muy Touba benn la ci yàlla am te jox na ko Sëriñ Touba kon bu ko neexee mu ne ilayya qaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin makkatal mukarrama nga xam ne mooy ngën ji pàkk nanu fa dem masees na faa jaamu ku dul yàlla masees na faa bokkaale yàlla madinatul munawwara masees na faa jaamu ku dul yàlla masees na faa bokkaale yàlla waaye Touba Mbàkke gii di dëkkub Serigne Touba bii mësee su faa jaamu ku dul yàlla mësee su faa sujjootal ku dul yàlla mësee su faa jaamu yàlla itam ci jeneen diine ju dul lislaam kon dëkk boobu benn la ci réew mi benn la ci àdduna bi di dëkk bu ay millions doomu aadama dëkk te diine lislaam dong moo fa mas a am ni diine doo fa fekk keneen nit ku dul jullit di fa dund loolu benn dëkk la fi ci àdduna bi muy Touba benn la ci yàlla am te Serigne Touba la ko jox kon wala yakunu abadan li mumkin jàkka jànge na ku mën na nodd Touba mooy deuxième ville du pays économiquement ak démographiquement Touba 130 ans la amagun bi ñu ko sancee ak léegi xam nga loolu yàggagut moom 130 ans la amagun bi ñu ko sancee ak léegi 1888 lañ ko sanc te bu ñu xoolee ci réew mi Touba mooy ñaareelu dëkk bi ci wàllu économie koom-koom ñaareelu dëkk bi ci wàllu dëkkinu doomu aadama yi bi ci première ville bi nag mooy Ndakaaru Njaay te Ndakaaru li ko tax a doon première jiitu Touba lu leer lañ la mooy lan région bu Dakar ngay jël boole ko mu doog a mën a jiitu Touba ci économie jiitu ko ci démographie bu leen fàtte ne Touba benn simple commune la rek de boo xam ne budget bu 4 milliards la am benn simple commune la commune te bi mu ko doonee yàgg bi ci acte 3 de la décentralisation bi la ko doon Ndakaaru mooy première ville da nga boole commune bu Yoff commune bu Tëngéej commune yi ci Ndakaaru yépp am région bu Dakar doog a mën a jiitu Touba mu doog a mën a jiitu Touba ci économie jiitu ko ci démographie Touba en tant que benn simple commune jiitu région yi ci économie jiitu leen ci démographie di xëccoog benn région bi nga xam ne mooy capitale bi te lim doon ab région ngay région bépp ngay boole mu doog a mën a jiitu Touba boobu dëkk Serigne Touba ak ko moom yàlla Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la ko jox kon wala yakunu abadan li mumkin léegi nag àllub Sénégal bi yaatu na àllub réew Afrique bi yaatu na ku mën na sanc ak Touba ñu xool ba xam wala yakunu abadan li mumkin défi la yoo xam ne ba ko Serigne Touba tegee ba fii may wax ak yow amul kenn ku mën a relever défi boobu ndax wala yakunu abadan li mumkin Touba mooy dëkk bi nga xam ne boo fa demee danga fa fekk benn événement boo xam ne màggalu Touba la tudd di dajale ay millions yi doomu aadama
di ci diine l'islam événement bi nga xam ne mooy bi gën a rëy ci l'islam mooy màggalu Tuuba. ay millions yi doomu aadama fay daje. màggalu Tuuba di dugal ci économie réew mi plus de 256 milliards. étude boobu waa université bu Bambey ñoo ko def. université Bambey ñoo def étude boobu wax ne Touba màggal gi dana dugal plus de 250 wala 256 milliards ci liñ xam nga xam ne mënees na ko vérifier wàññi ko teg ko ci wàllu xam-xam màggalu Touba dana ko dugal. kan moo fi am événement bu toll noonu ci diine ci l'islam boo xam ne boo wootee millions yi doomu aadama ay millions ñoo lay wuy si économie réew mi nga di ci dugal 256 milliards ci liñ mën a wàññi. benn événement la ci yàlla Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la ko jox te wala yakunu abadan li mumkin. Makkatal Mukarrama ponkub l'islam lañ fay woote muy aj gi te lii dajee Touba ci ay millions yi doomu aadama dajewul màkk ndax màkk dañ ko limité te Touba kenn limité wu ko. lii ak lamb daj la goo xam ne booy waxtaanee suñ Touba lamb daj la ci ni suñ Touba ñàkke ndend yii ay lamb daj la ci. jëlal jumaay Touba par exemple boo ko jëlee koñ ba koñ taxawal ci buntu kër Serigne Touba gi ci koñ bu njëkk bi rond-point bi demal wëri ko jaar ci penk bi ba dellusi 1 kilomètre ngay am. 1 kilomètre ngay am Afrique soowu jant jumaa joo xam ne toll na noonu sorooru 95 mètres ci kaw la ca dem ci ay milliards ba nii may wax ak yow kenn ku la mën ne la nangami milliards la amul te xaalisu murid yi la murid yi dajale seeni juróom seeni ñaar dërëm doon ouvrier yi bañ koy tabax itam bu tayee waa kër Cheikh Issa Diène xëy si suba waa Daaru Sam Diop xëy si ginnaaw suba Baye Fall yi xëy si ginnaaw waati suba ajjuma waa Gédé xëy si waa Gédé ajjuma lañ moomoon daan ko xëy si doon ay ouvrier ci jumaa ji murid yi taxawal jumaay Serigne Touba ji liggéey ko ba mu àgg fi mu àgg ci ay milliards yoo xam ne kenn mun a laa wax limba ñaata la ci diiney l'islam murid yu mel nii taxawal jumaa ju mel nii def ci milliards yu toll nii te benn ONG du ne la maa ci def nanga milliards benn la ci yàlla wàcce ci àdduna te Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la ko jox te wala yakunu abadan li mumkin ak làmbu daj gu mat sëkk la làmbu daj gu mat sëkk buy firi loolu. nañu jël ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu di ko wax ab xalifaam sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. sëñ Muntaxa di koo xam ne léeg-léeg nga yor say million jóge Ndakaaru gii mbaa feneen fu mën a doon ci réew mi mbaa ci àdduna bi yor say million ñëw bëgg a gis sëñ bi mu ne la nañ ma may damaa fatu nañ ma may 15 jours wala nañ ma may 1 mois ma noppalu damay fatu. xalifa bu dul xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ay million boo ko yoree di ko joxe boo yeexee mu jël si waaye sëñ Muntaxa moom day fatu moom te ñi koy joxub xaalis ñëpp dañoo sonn ci wut bi sonn sonn ba dajale seeni million ak seeni junne ak seeni ñaar téeméer ak seeni ñeenti téeméer di ko wër bëgg ko jox mu fatu mbaa nga yor say million ci sa poos ñëw di rang loolu moom ci Sëñ Tuubaa rek la am yor say million ci sa poos ñëw di rang toog di xaar sëñ bi yooyu daa bokk ci yi nga xam ne xusuusiyaat yi nga xam ne yàlla da koo jox Sëriñ Tuubaa ay particularité la Sëñ Tuubaa ko moom te wala yakunu abadan li mumkin tomb bi ma koy tëjee nag lu baree bari am na ci yooyu mën ngeen koo àggaleel seen bopp tomb bi ma koy tëjee mbokk yi mooy xasaay di Sëriñ Tuubaa yi léeg-léeg dinaay faral di wax ni ndendub Sëriñ Tuubaa moom kum neex mën nga ko wut ci lu ne te da nga dégg yi ñu dendale ko ku ne ci lu ne waaye ci mbind dégg goo ku ciy wutal Sëriñ Tuubaa ndend te doo ko ci mës a dégg ba ilaa yawmi diini abadan li ko waral mooy Sëñ Tuubaa nee na fi ba jóge fi ci saaxir di taalif ba fii may wax ak yow nun murid yi kenn ku la man ne la Sëñ Tuubaa lim taalif ci ay xasaayit nangami xasaayit la amul kenn it ku la man ne la li Sëñ Tuubaa taalif am naa xasaayit yépp taalifam yépp amul te kenn ku nekk ci ñun li nga am ci ay xasaayit ak la sa morom am bokkul kenn ku nekk ci ñun am nga xasida gu sa morom amul te kenn ku nekk ci ñun saa boo xëyee gis xasida gu bees goo xam ne musoo koo gis ci taalifi Sëñ Tuubaa yi te ba ko Sëñ Tuubaa taalifeeg léegi yàgg na lool ndax sëriñ bi rek 27 la fi jógee te bis bu yàlla sàkk nga gis xasida gu bees laa la wax goo xam ni xasida gu bees goo xam ne yaa ngi koy doog a gis bis bu yàlla sàkk itam nga gis sa morom am xasida goo xam ne yow leer na li xasida gi amoo ko te taali yépp taalifi Sëñ Tuubaa la Sëriñ Tuubaa ko taalif bàyyi fi moo tax ci mbind moom mbind amul ilaa yawmi diini abadan koo xam ne di nga dégg mu dendale ci Sëriñ Tuubaa ak keneen ci mbind kenn du ci dendale Sëriñ Tuubaa ak kenn ndax xam nañ li ci xew moom
kon wala yakunu abadan li mumkin ci noonu mu ko taalifee 7 tonnes 500 yooyu ngeen di dégg ci li muy wax ne karaamati xattu yat yi loolu beneen la boo xam ne jotaayu boppam boo xam ne danañ ci ñëw insha allah kon ilay yaqaadallaahu maa lam yakuti wala yakunu abadan li mumkini loolu la Sëriñ Tuubaa wax te wala yakunu abadan li mumkini nag yi ñu wax ak yeneen yi ngeen xam yéen te waxuñu ko yépp wala yakunu abadan li mumkini Sëriñ Tuubaa mooy ko xam ne lum la wax ak làmbu daj la boo xoolee gis kon nañuy waxtaane Sëriñ Tuubaa ci làmbu daj gi làmbu daj joxe yokk gi ndax ñàkkuk ndendam moom ak ñàkkuk moroomam ngir nit ñi mën koo xam ak héros national gi mu doon ci réew mi faaw ñu di ko waxtaane ci làmbu daj gi te bàyyi yi nga xam ne nag wér nañu ne buñ ko waxee buñ ñu laajee foo ko teg day jafe ngir nga argumenté wala boog yow da nga ko gëm man Abdou Lahad en tant que murid danaa ko gëm waaye nag am na koo xam ne moom loola mën naa bañ a xaj ci boppam te mënuñoo ñàkk teg dara ci loxoom nag ci sëriñ bi faaw ñu teg dara ci loxoom te ñun la war kon nañ jéem a gëstu làmbu daj yi Sëñ Tuubaa wax nga xam ne ay làmbu daju leer nañ ne te amu ci morom te fii ba ilaa yow mi dina ku ñu tegal kaamel dañuy waat ne duñ gis ku def lu mel noonu muy làmbu daj yooyu ni di ci waxtaane Sëñ Tuubaa man loolu laa bëgg ñu di ko def maa ngi jégalu wasalaamaaleykum